waaye ngir sunu bennoo mën a am te sax te neex faw ñeenti yëf yi at taxaabubu wa taawunu wa taxaawuru wa tazaawuru bu njëkk bi mooy faw ñu bëggante soppante yéenante jàmm sallallahu alayhi wa sallam nee na wallahi laa yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi dafa giñ ci yàlla ne kenn ci yéen ngëmam du mat mukk fi ak bëggalul moroomam li mu bëggal boppam ñaareel ba mooy ñuy dimbalante ci luy baaxal suñ tey ak suñ ëllëg di bañ a dimbalante ci luy sabab merum yàlla te bokk na ci loolu di noonale ay bokki jullit wa taawunu ala albirri wa taqwa wala taawunu ala al ithmi wal udwan ñetteel ba mooy di diisoo di waxtaan di weccante xalaat ci luy rattaxal diggante yi ci luy dëgëral mbooloo gi ak bennoo gi ci luy defar suñ mbiri àddina ak àllaaxira lii bu amee ak déggoo am ak yëgante am bu boobaa daañu mën a yëkkateendoo di tegandoo ñeenteel ba mooy di demlante di nemmikonte di yëgante sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna rajulan zaara axan lahu fi qaryatin uxra fa arsala allahu lahu ala madrajatihi ay ala tariqihi malakan falamma ataa alayhi qaala ayna turid qaala uridu axan lii fi hadihi alqarya qaala hal laka alayhi min nicmatin tarubbuha qaala la gayra anni axbabtuhu fi llah fa qaal inni rasulu llahi ilayka bi anna allaha qad axabbaka kama